man hôpital Mbao laay fajoo. ci ma zone doy. benn mère moo ma yónni woon. léegi mère bi sama yaay amul doole pour mu jàppale ma pour ma mun a faju ci hôpital bi léegi après benn mère ma daal di dem léegi di dox après benn mère ma gis ko léegi fekk dama dawoon suñu kër après mère bi ma daal di ñëw indi sama ordonnance ak sama kayitu scanner yëpp léegi ba ma demee léegi mère bi mu ne ma balaa ma laa jàppale danga may indil ay xale ba pare léegi ci xale yooyu nga may indil léegi ci laa la mën a jàppale pour jox la xaalis nga dem faju ji. léegi xale bi nga jël nii. fan nga ko jëlee. kii Pikine laa ko jëlee. yaayam xam na ni jël nga ko. yaayam déedéet damaa ñëw seen école toog gis seen maîtresse bi ma nuyu ko après ma daal toog foofu ma gis ko mu wàcc rek ma indi ko. yow mère bi fan la dëkk. mère bi Liberté 6 di côté Camp Pénal. mais xale bi depuis ban heure nga ko jëlee seen école. kii depuis si suba laa ko jëlee. ban heure. ay midi. depuis midi. après fan ngeen jóge bi ngeen jógee foofu fan ngeen dem. buñ jógee Pikine dañoo ñëwoon cité am ñeneen ñu doon xaar foofu. ñan ngeen doon xaar cité. ñeneen. kan ak kan. ay grand lañ doon xaar foofu. grand yooyu fan lañ nekk. ñoom ci maire bi lañ nekk. léegi bi nga ñëwee cité. ñoom ñoo yóbbu xale yi. léegi waaw ñoom ñoo yóbbu xale yi. ñoom daal ñoom lay àndal des fois ñu bàyyi ma ci yoon bi. d'accord léegi yow midi nga jógee fële ban heure nga ñëw cité. cité ay 1 heure 2 heures. 10 heures avant ñoo dem cité dañoo dem li nga koy xatee ñaari tali. ñaari tali loo ci doon def. ñaari tali daa am ñeneen ñu ma àndaloon tamit ñuy xool. ñuy xool la. xale. foofu tamit. waaw léegi bi nga ñëwee cité après est-ce que gis nga gars yi. gisuma leen de. léegi après. après ma ñëw xamatuma fa laa ko yóbbu mënuma kaa delloo seen kër mënatuma kaa delloo koñ ba ma ko jëlee. après ma ànd ak moom di wër pour ma ne dama réer pour ñu mun ñëw fat ba suba. léegi ñu war a jël sa xale bi ñoo ñëwul. man maa ko bañoon yóbbu na parce que da doon jooy ay jooy yu metti léegi moo tax bëgguma ko yóbbu léegi ci maire bi léegi après moom commencé na jooy léegi sama xol ban na ba bañ ko yóbbu seen kër ñu indi ma ay problème ak yooyu wala ñu indi sama yaay problème te man dama bëgg a faju donc pour wér loolu doo nga tax. léegi maire boo indee xale bi maire bi xaalis la lay jox. waaw daf may jox 7000. ñaata. daf may jox 7000. 7000. waaw pour ma dem hôpital Mbao. nga faju. waaw. léegi maire bi ñaata xale nga ko mos a yóbbul foofu. kii du moom dong de ñaar lañ. ana keneen. keneen ko mu ngi foofu. ma bàyyi ci maire bi ma bàyyi. non ñoom ñaar lañu kon kële nga njëkk a jël. kee laa ñu koon a jël. ak kañ nga jël kooku. kooku jël naa ko ci ay côté 8 heures yooyu. ci suba ci ban école la. même école bi kii di jàngee. école bi nu mu tudd. école bi amul jàpp ma turu école bi waaye bu Pikine la nekk. Pikine si fan. Pikine boo ñëwee ba Texaco côté ko sëñ Mansour si foofu la.